ñun ñaar ku gën a dof. yow xanaa. maa la gën a muus aller ak retour. da ngay fen de waxoo dëgg. léegi soo d'accordul kaay ñu def benn affaire ñu xool ñun ñaar ku gën a muus. yaa ko très neex. kaay topp ma. Ibu ak Moodu. Ibu ak Moodu. Ibu ak Moodu. Vie des quartiers. Ibu ak Moodu. Ibu ak Moodu. Ibu ak Moodu. Vie des quartiers. non. dafa mel ni waa ji président ne may nga bi de ay Ibou. lii yëpp ak mère Fatou su ma lebaloon ma ndekki duñ fi agsi lii rek laa amoon comme solution. xamoon naa ni su ma àndee lu tey xel clientam yëpp dinañ dellu si mère bi. ndeysaan borom may ga dama ko mujjee yaram sax. li ma gën a sokke mooy li nga wax ci kanam mbooloo bi may ga tey wër naa mos ba sonn am ma mais am naa xaj comme bii passé mel ni ku may ga bi tàmm yónnee. ñëw dama ko mooy sax xamoo borom mayga bi ni mu soxoree. ay Ibou kii lum la def. keroog fii laa ko leb café ak meew njëgu 200 francs noonu la ma sonalee ngir 200 francs kese. waaye nag saa waay gis dëggam la nekk de day liggéey am na plein droit laaj xaalisam. billaahi dama ay. maanaam dangaa bëgg a wax ni yow da ngaa dof. ñun ñaar ku gën a dof. yow xanaa. maa la gën a muus aller ak retour. da ngay fen de waxoo dëgg. léegi soo d'accordul kaay ñu def benn affaire ñu xool ñun ñaar ku gën a muus. yaa ko très neex. kaay topp ma. Ibu ak Moodu. Ibu ak Moodu. Ibu ak Moodu. Vie des quartiers. léegi nii lay demee yaa ngi gis fa suba dañuy dugg lekk te duñ fay sa xel kese moo la si mën a génnee boobaa dinañ xam ñun ñaar kan moo gën a muus. amul ragal fiis. duñ ànd dugg nag sinon waa ji day xam ne ñoo ànd.